الحمد لله في كل الحركات بتجلياته سواء بجماله أو بجلاله الحمد لله في كل السكنات بتجلياته سواء بجلاله أو بجماله الحمد لله الذي علمنا بما كلفنا ولم يكلفنا إلا ما استطعنا الحمد لله الذي من علينا مننه الوافعة عن أيماننا وعن شمائلنا وأسبغ علينا نعمه ظاهرة وباطنة تحيات أهل الله من أخيكم في الله إلى عباد الله أحباب حبيب الله سيدي ومولاي محمد بن عبد الله أمين الله نور الله الهاشمي سيد الوجود وعلم الشهود السبب في كل موجود إمام البرايا جميل الثنايا عليم الخطايا ومعطي العطايا صلى الله عليه وسلم كلمات تحيات أزجيها إليكم مملوءة بالحب والاحترام بأنماها وأشرفها وأشرقها وأزكاها وأرجاها وأوفاها وأطيبها ممزوجة بالزعفران والمسك حتى طلعت ثمارها بأكمامها وتفتقت أزهارها بجمانها وتلألأت أنوارها بأشعتها سلامات وزيادات وكرامات تتجدد بالخدو وبالعشايا من نوايا قلبي بسجايا سروري طريفا وتليدا آمديا أوديا عليكم وعلى حضراتكم المعطرة النواحي بالعبير ورضي الله عن سيدنا وشيخنا ومولانا أبي العباس أحمد التجاني إمام الأولياء محق المزايا سهل السجايا مقيم الزوايا أملأ كاس سقيا أبرد قلب ريا أسرع طريقة سعيا لمن يسعى في نيل عليا أعلى المكانة من ثريا وعن جميع خلفائه خيار البرايا رضوان الله عليهم أجمعين أما بعد سلامات الله ورحماته وبركات الله وأمداده والنعماء الله وآلاؤه ونفحات لطائفه ومننه دائما صامدا مدرارا عليكم مبولومي نيو لين دي نيو لين زياره دي لين دوكيل سي وير وي ني تولو مي ويرو غامو واي دي ويرو يونت دي صلى الله عليه وسلم ني كي نوكيل سي نوبو دي كي نوكيل مبولم دي نيو ييب waye di nuyu itam ñi fekk ci jotaay bi ñepp di ci jital mbolem waatay bu mbayen yépp di nuyu imam yi ak borom dëkk yi di nuyu kilifa yépp waaye di nuyu fii ci tante bi sayyidina ali mbay ibnu maulana sa mahamadul xaali mbay almarhum radiallahu taala anhu wa nafana la barakatihi sayyidina ali ñu ngi lay nuyu bu baax di la ñaanal ayyadakallahu wa nasaraka wa hafazakallahu wa nawwaraka bihifdhihi almatin wa nurihi almubin وزادك الله صحة وعافية أينما كنت صحة تامة مقرونة بالسلامة والعافية لولوني لكي نعنى البداية حبيبنا شيخ مدى تجاني شريف رضي الله عنه وعيد كي نعنى مبولوني عند سليبيا بي ديني بو باق باي أسالي أميني فك سجيخ هاي بمومي لكو زيارة لكو نروك لكو واتي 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 ديني صغني يكو كتان في بنيومي ويلي ديني بو باق دينا واتي سين واتي واتي waye di nuyu ci karkat yi di len xassal di len nuyu di len ñaanal ndax ñoom ño garanti adina bi ba adina continue di mëna nek ndax nit yalla yi wax nañ ne te lolu moy li am moy lu wër moy kaw suuf demé ba amatu ñuy def yew di sikkar dundu do ci mëna nek ndax boba suuf day muy mer da suuf bu mere bo len gantax bu muy genné da koy genné ci anamu mer gantax gogo day wex bu genné bu yab day wex bu genné pom day wex da wex tan ni day egg ci degal bo xamné ni dara ñu ko mëna dugul ci sa bol yi ni doot ko mëna lekk jur doot ko mëna lekk ni doot mëna lekk xaar doot mëna lekk ciéf doot mëna lekk ñebbe ndax lan suuf boba mu koy genné fekk mu ngi mer ndax amatu ñuy def jotaay ci kaf motax na feek ñu ngi gis ñuy def jotaay yi di tudd yalla wala day wone ne adina day continuer di fonctionner di mëna nekk ñi man fi di dund motax kon ñi tok ci jotaay ci kër yi ni ñoo ñu yalla yalla yok seen fam yok leen wër waye ñi yagg amal jotaay yu mel ni xamna ne comme guddi gi day guddi yunus bi sallallahu alayhi wasallam te ko xamne ni ñepp xamnañ ko ci bakku yunus bi ak tay yunus bi da naka jërëtoon sax ñi nekk ci kàddu waaye dafa fekk na rek comme jox nañu ñu digal te moom xam
yaatam am nañ ak baaxam motax bu yëkëté kaddu itam kaddu yu barké lu lay doon rek waye bu yëkëté doon kaddu itam ñu xamnañ né guddi gi rafet na ba paré ndax yëneñu bi sallallahu alayhi wasallam ñi ñi fi téw ñepp maam xalifa ñass jangal na ñu né motax yalla amal ñu waye motax yalla amal lepp motax sax yalla amal jant bi ñi gis ndax xam ngeen né yëneñu bi sallallahu alayhi wasallam jant bi ak mbolem muy leer ci adina bu toppuna mom lolu du am da lolu malaayike xam nañ ci dara malaayike fi nekkon ben golf bo xamé ni ni mo nekk jant bi way bobu defu guñ ci leer yunus bi sallallahu alayhi wasallam bi demé ba nga xamné ni dundu nañu lolu ay at ñi jekki jekki ben guddi rek jël tuuti ci leer yunus bi sallallahu alayhi wasallam ci golf bobu non xam nga ben golf bobu jëlé bo mu courant mu ta leeral dara bu amul manam bo jinde gandal bolfu ci marché bi ñew tekku ci neeg lu la ndem la ndem du leral dara bo jant bi nonu la melone malaika yi dund ak lolu yag ñi jekki jekki rek yalla jël tuuti ci leer yu ñu ci sallallahu alayhi wasallam duggal ko ci jant bi bi ko defé ci jant bi ne bayyi lolu dafa tiitu lon malaika yi yépp nak dem gennu ton ci sayyidina jibril alayhi salam dafa bok ci malaika yi tiitu lon lolu day wone ni yunus sallallahu alayhi wasallam mo len tok mo len kawé mo len gën mo len man mo len ci créer malaika yi ñu tiiton jaxoso ñi nekkon ci kaw di wacc ñi nekkon ci suuf di yek ñi nekkon ci xor yi di dem ci montagne ñi nekkon ci montagne yi dem ci xor yi lolu ñu nekk ak mom ba diir bu yag gis ñu dara xaw ndax ñom yaakaaroon nañ ne yalla day raax monde bi wala yalla da leen ñu fi jëlé bi nekké lolu yag gis ñu benn gravité xamne dal yalla moy def ay tasarrufatum rek ni dal di dajé ñom malaika yi di sant yalla ak di ko sabbal ak di jullu ci ñun bi lool mo waral ngeen jàng ci alquran ta nazzalul malaikatu warruhu fiha bi idni rabbihim guddi gogu mo nekkon guddi lay ñu tok xadri mo tax sax ani guddi gogu jété malaika yi dañ dañé war di fatali ko seen bis gogu ñom ñepp tiiton warruhu ba ci sayyidina jibril alayhi salam ba ko nek malaika yi tiiton ak li leen yalla bind ci leer yépp ak li ñu am kàttan ak li ñu am doole lépp yéen ñu sallallahu alayhi wa sallam doole xam ngeen ne sayyidina jibril alayhi salaam mi leen jiite bokk na ci malaika yi gën a tuuti waaye te réew yéen ñu bi ñoom ñëpp moo leen gën a kawe ku leen gënee ak ku leen xam-xam te yéen ñu sallallahu alayhi wa sallam ëpp gi ëpp malaika yi xam-xam mooy ne sayyidina jibril alayhi salaam malaika yi moo ci raw malaika yëpp sayyidina jibril moo ci raw ci xam-xam te xam-xam yéen ñu bi soo ko xaajee ñeenti xaaj bo dundalante sayyidina jibril ay nangami jinne dina ak bari bari mën ta dal benn ba yenenti bi sallallahu alayhi wasallam non la rawé mbolé malaika yi budé ci walu xam xam la budé ci walu gën ak superior len wax na la malaika yépp li len yalla bind ci doole ak ci kartal len nga xamné sayyidina jibril alayhi salam bokku na ci ñaari malaika yi gënu tuuti kenn rek la ci malaika yi muy malaika mu yor wala ra'd muy dënd malaika mu rek la sayyidina jibril ak ndax day wax ne malaika mi nga xamne ni moy malakul maut sayyidina jibril alayhi salam amna juroomi temeri laaf yi am ben bu nek bu ko yëngalé bu baax jugé ci lawhul mahfuz day ko ci suuf waye sayyidina jibril alayhi salam juroomi temeri laaf am yoy nga xamne ben yëngal bu nek doxu juroomi temeri ak la lol ma alayhi ahmad den ko sokol jangale na ci tafsiram ba ci diyaaw ndey ray ni neena digeunte asman ak morom ko bu nek dox juroomi temeru at la motax bepp mu ta gis asman li ñu seen ni do ay asman lool ay ayat la rek sayyidina jibril alayhi salam ande reyaay bo ak magay bo mu lay mal ko mot digeunte ñaari tuñam yi moy tuñu kaw ak tuñu suufam man nako naaw juroomi temeru at la yegg ci tuñu kaw mo and ak lool yépp yenenbi sallallahu alayhi wasallam ñoom ñepp moo leen gën te moo leen tiim yenenbi bi moo leen fokk lawla ma kana min dini wala basharin wala shamsin wala jinani wala narin ahwal wala ko comme nam ko waxe lawla ma kana kawn it kana ayna kama lool dara ngeen ni ci lepp luy kawn rek duggu ni ci muy maray muy jinni muy nit muy safara muy aljanna muy lu man di do rek ñu ko bindi ci leeru yenenbi sallallahu alayhi wasallam yenentou bobu nak ñun dañ ci barké lo ay beuy yo xamné ni olofal la yo xamné yaakar na ñoom mo fa xam nañ ko yenn goor bu baax ni ka raaj al musa ko mako wax ci yenen ci sallallahu alayhi wasallam lool ci ko waxe ñepp dañ ko mëna dégg
muy ndjol makay yo doomi abdullah adnani leral nga taw ni teddal kula insani bolem teranga yi ak teewul yi ya ko waral ya sun wasilatu haqqan 'inda rahmani sigiji xam xam yi ñowal bint kepp ko xam ya sidi min 'ilmin wa 'irfani ya safwatul khalq ya khayrul bariyyah ya sun arab qurub ya jitu sudani ya jitu yunni ya lan seddu ñu ma sa am ya sun wasilatu ya sun ubu diwani ya tax malaku sujudal waaye ya ko xamal tu yeen tu de yeete ya ko xam ko sheytaan ya tax banu hon labal non mi jël ni ci safa ci dalam ko aske yow mu tuufan ibrahim tan bañ ko sanni ci taxal na ci xew bañ wax ne ya na ko kuli ya ko santaan ki rob ko musa da ye ki rom na ko re na ci bahru alzum ya ko mbir ya safaan mi sam mu maryam ruhullah ya ko habar ay mu'jizat mo mu def ni ke mani tar bi ci yusuf ne ba bi ci daw da ak mu rab sulaiman yow mi ya ko len kan geñ na ni ñu sa bi ñu gën wa ya ko koy yor ya ko musa ba ko rom ko xam na ni yenentu bu mu doon bala den de ka la gi sa bi da na ni ya la jox la ñuy daane yaay musa yaay ñu ya xam ya la ya na ko won yaay bimbu yaay tay di nandal ku la ko xam ni xewal bu nekk ci kaw suuf ya la ñu ko taw sa ko mi ñaan ko ko ñaan ma ko jaani mbolé ñu aljana la ko ci taranga yu reuy ya tax ñu sakko ko mi ram mu waré xani jinné malaika ya leen sey fu non la jëm ya leen joxo man te yow lañ ko ci xajaani ya xam xam arway wa fusa ya ko sala ya la ko ko tun ci ay lam ñu témani ya yeen ko wal tali mar bu ya la ya ko xam mbolé la muy mar ci xam xam yu bawani firdaus ya fa ne mbolé pe yu ya la tera so ko la fay mar te yow ya sirul rahmani ya ilahu jantu bi ya gara kepe yu ala sun fali ya ko tahal min nuri imani ya taru makka ta ya leral madina ta ya barke ka ba ga sam sam ba ñuy naane ya tam ñu wor ma ko ya senal bar bi ko wor ya ko ñu soti ko ha am kulli sultani kero ba abraha ñu te ay kulli ba bi ñu rafa ka ba do la ko lu urbani ya len de fa stal len bo mbar da ya ko war ben ababila tammi bi ni ran muhammadun khairum mom lañ tan moy ku fi gën amul ku fay dam min bi ni ko insani moy rahmatullahi moy jox doomu adam ak te dal ara def ko ay sun khair urbani mo don do ndam yete haashi ak yahon tan sey ay ni tam ku mu kali ne ne khayane mo don do mi la ta ibrahim mo fa ta al nur al hidayah kon da ku la akwani mo qal yu mu gërem fa yoonu jamu ko ngebal na yalla ak tan samal ko ne kali teral na dina teral ke dir nangul borom magal ko hormal ko selal bi ko santani safal na man bi ci ko su samule ba ñu le xewal shari'a fi qaym al qulub tilani mo xamé ko ilahu mo gum lahu lu ko mo xar la tere al musa ma kulli awtani mo nañ ne won jaay ni ku faa jox ko digal muy songu ye te ye mo jambar yi te mani mo len man taxuna ni dakk len ci fal do len ci xeyba bi ñu tali bi ye bani kital na len le ci le ci le magal na ñu daw mu top sen tro di len dakk di len dani banu quraysh ta laaj len bañ dajé la ci xew banu na len xey ni gën ta kullu awtani kër bañ dajé yow ma xana xey ku bel di rafa yalla ay bal te wer fi jaxal jani kero malaka yi ñoo di xam tax bi ci ñom and ak ngalaw di len nal nal di len dani yeen ñu bi gën na quraysh mu ga dem ci mom ci fatu makka tam ñu di gën santani bisu kero yi abu sufyan mo ko tam mom yoon ko tugal ko moy roy xey abdullahi kero na ñoom ma ko jël jami ka ba do yeb di len commander di len dimbal ci rahman bu di da nga wone betul ne ko yumu mu di ko bokku la ngeen ben la bul wadi qan shija'un darakum dur sabala inna li bisika yakifu ko tiafani ci ahmadul mustafa mo am yalo reey reey mo am mano reey reey ak ñu ci mani tanne fi mo ngi ñepp ne ma na am hisal wa ma'na mu mu ngi wax ne mel nañu mo soti bay te ma baati te la jott doy tara ko gel ni ci mo fatal ni la fani di ko ñe ñoo gëna neex su ka ku ñe jax so ngi gis la yobbe te mom rawma al misani amna lewe ba mu doy amna wege ba mu doy tara ba ak ex ko la bo ani bani moy akramul khalq ma xam ben xamul ko mu yeen demul ma kare mi ku may ñu ci yel wani moy geeg bu mag ite mo fessal ba lo ngeen ko baxam ko mo ko fi nandal fa ngay nandi kuñ tollu moy mu ci way kaddo me ñoy roy way ciene bi moy dem way amul ko qur'an bu mom lañu defalo ba xam lañu defalo leer ak lañu taxalo ba ken may ñu ñaané giñ naane yow do mi abdullah ken du sakel ya gën ku dul yalla ya tanni fi rahman ya ma bi ya ma le weto ñu ñu re yi nga yor ya ma do mo ci taka yow kula ihsan yow leen digal dara ñaané ma dara ba salem ziyara ya ka jere fay bi ñu ci mani
jibril sakku la mi kala top te mum and ak malaika ya tawjima ni da sanni kero no wax ci bura xam nga dara ci ngi mbolo ma seyti la seyti tan bi sawani bur yalla nekkal ku jibril ni da ko mu ñew ngay jité li ni est ce ni ngay mani kero no war ma ko ta lay ne ba asi ci da tan ta ne ne di waji kero nga xam ci be yu yalla di mu na ana muqaddas ana allah subhanahu kero la lay gëna ne xam xam yu kenn xamul yu bal la ci may fa say may fa di bawani nga ñew di nekk di sey xewal di sant borom alhamdulillah min wahti wa mannan abo jeel yu ko kefe gam ne hon bañu ko abu bakr yu iman bi li xani ni'mal abdi fa abu bakr mu tedd mi tay ni tan sahabe mo am tim iman kero bi yeen ñu wote di ne moy nekk di gam moy sani yes nay ni yalla wax ni moy sani moy jamm won alal ñeppal ko ak bakanam ñeppal ko domam ñeppé ko ko rawmani mo do jarafam di ak santam di ak xarit ñoo ko ko yam ni na ba mag ñoo ko bambani deglul ma wax mo do faaru ko waji fi man mo dan xalat mo ne mo dan lamb setan samsul hamdi ma di bon tuube le dina ji lew am jamm am horma ken do ko jaxani mo ra lu mo wé mo am fulu ken do kay di fam da fay wé waxam day ne alqur'ani borom xalaat la borom jambar la ñepp ko may lissam na mo ko ko ngir nañ ko xajaani di ñu ma wax ci di mo reey ni tan yu wër borom teranga ya usman ibn affan mo dan fajal diina ay aajam di fop alalam di jox yeenent bi mo do di jibaawani yaram bu cedd ba mo am ko ragal borom am leen ta am cedd sa mom lañ fakk usman yi daanu nelaw kullu leen di faana taxaw sallu ko ak suñu ak jang qur'aani di ñu mo way ali ndawu ne fata ta ne lo hon ci bari hasu adnani mbe ko yu ñu ci so daram rakam ali ko jambaari jambaari ci so ngey ko lay daane mo fek ko ndu ta tay tay ba ñe tabbi ci bi so mo ngey hon di le nangal bu sakkani alim lo hon ne ka arif mustafa ko ya tabbal ci mo nuru islam wa imani mo de ci fatima ta zahra bi na hasan mo ñu husayn huma lil badr sittani ay gelu wax la ci faqe ko ci garmi reey la ko ko rek dem di ay jambaari kemani ci amu bayti bi sen do moy gene lu ko wone len seen sopp len yalla ko santane sen mama len yes dox len ay ngene ngi may ni ñu ko yes dox lay may yu bawani selam na selal na mole ay sitam abada leeram na leeram na imam ba adnani xeyta moy ñoo gën ci mole xeyti moko waral moy akal lu xam ci tanne ñu insan téréem bi mo gën ci boolem téréem bi wa sax am ngeen ni ni bi mo gën kul ak yaani yalla nañ ko sopp ko doyo ay mbirum abada yalla nañ ko top ko ande mo bi insani yalla nañ sopp mo ci islam jox ko bepp téréem di roy ci hadith yi ni ak qur'an fi mu ci hadith yalla nañ fi defé def na bis ni ci yalla nañ def mom daru ibad sallallahu ala khairil bayt min ujmi wa ubi wa min bayni musulani sen mo ko islam amin sa ko moy ko way di roy ci way kadi min fambin wa hasan kon na day non lolou day yegg ni yalla ma da ba na ko mo yoro ko def ni yeen ci tere la ko di ma da ci dina ko ko yoro ni sey ba ni yal ma da do Abdullah Adnani Mustafa Dan ini kenapa kita sebelumnya dia Sidina Muhammad Mbole Pera Dai jeureuf seigne mo fal ma sha Allah legui kon lolu la ñu yëkëti doon ko bakké lo ci tante bi waye ñi sant ñepp di leen gëreum di nuyu bayyi bayyi ñu fi mi nga xamne moom yeex ci ne legi di ko sant bu baax moom di ko gëreum moy ko xam lool xam ko ci ndax di ñaan yalla yobbu ko fan ak wër ni tam taxway bi mu am ci guddi gi ñun dekk nañ ko xam nañ ko ñi ne depuis bi ko gone yi taxawale ba legi mu leen ci wéteel di leen ci jappalé loolu am na solo ndax képp koo xam ne ñi sëggu na ci yoonu baax boobu ci dundee loolu lu baax la yàlla na yàlla fay la te ni ko baax la loolu nag waxuma ko ndax ne dama koy door a gis nii rek xam naa ne ni ko baax la ndax man yebal naa nit koo xam ne ni amut ko ci maam aadama ak awa kooku paal la dëkk paal bu maam alaaji awa ndoom di ab sëddam ni ko fi yebalee këram la nekk nekk si daara yi di jàng këram la nekk mu wutal ko ba néeg jox ko logement jox ko lekkam ak lépp taxawu ko ci dara nga xamee ni maanaam
mom dal taxaway bi jigina day dal man sol ni ñu sol non ak ñu ko defé won comme doom da xamné jamono bu nek so laaje xalim dina la mom kay comme ñu def ay doom rek ñu la jappé lolu ak yaatu la ak mbax da wax deug yalla ñu te ñu jitu ko timit xamné ay talib yi dal ni kërëm mu yaatal leen lool bu gën talib yi def leen comme doom nga xamné bo ñu kërëm do xamé doomam yi ak talib yi lolu ak mbax la kon yalla yalla fay na ñu yalla fay la mbax ni ngay sant baax ni gërëm baye bi bu jot bu ko déggé da na la nuyu mu lay ñaanal bu baax baax nak ndax digënté bi amana yagul lool way yaatal nga ko lool mo alaaji ngom da lool wa faal yépp yéng nañ ko xam nañ ni lay sant ci lool dina gërëm li nga xam nañ ni mom lay tayé nak kaddu ngey kaara la rek yo xam nañ ni dama koy dénk sama bokk way ni ko dénk rawati na ndaw yi nga xam nañ ni ñoo fi ciew ni képp ko xam nañ ni ya ngi nekk xalé naka nga wara nekké ak sey kilifa ci rafetal jëm ci ñoom waye ci baxé len ak wormal len ak xidmal len sakku ngeermane ci ñom waye itam sakku barké ci ñom mo xam kilifa bi sa baye bi dundu la wala sa taw baye la ndax damay wax jamono bu nekk ni lolu mam baye ñass ak mam khalifa ñass dañ ci jangalé mu leer may ni mam khalifa ñass ku ne xam na ni moy taw ma ala jamdulay ñass ci khalifa am dañ tam mat ko khalifa seuk mat yi ko mat khalifa nak lolu tafsir mustafa cham ci kota firndel nako ni ko firndele moy jamono bi mi nek xale bi tuti nek ci Allah bi la ko cheikh diane serigne rodé la ni feñu ni ko feñu ni ko dama jangé dama nek sama khalifa ci tarikha bi manam dama nek khalifa ci tarikha ci jamm man ko seigne moussa di mu jangé ni continue tok yeenati nak bu ko feñu la ci bo door ko baram sané kay moy yeenati sallallahu alayhi wasallam ko feñu mom ko seigne moussa door ko baram bi ne ko dama ngi jangé dama nek borom xam xam ci xéti yeenati sallallahu alayhi wasallam waye kuma xamna ni yonent bi leppam leer ko yonent bi duré baram mom bo ci jëlé ak leer bo xamna da ko dugg febru sédé febru bo xamna mëna tuddé def ben activité mëna ko bolé ligé mëna ko bolé jang légui nak la ko yonent bi sant nit yalla bo xamna ni moy tax mu man lolu té tagu febru bi ko ko képp moy ko xamna ni day nek khalifa yonent bi sallallahu alayhi wasallam waye mat ko sékk séri febru sédé bo ak mom mënta ligé mënta jang mënta def ben activité si lay wër di wër ba dayé ma lay abdoulay ñass tawat ko soxlam ne ko man dé dama bëggone jàng ne dëlu ko sam ni histoire bi déme ngeen daf na ko dama bëggone jàng rek waye dal yaram mi mo xaw wër di ndax sé dé mo wër mo sonal ma lay abdoulay ñass yëkëti même baram bi mi baram sa né kay door ko ci tolo dënd fi yëne ci salatu dooro ma ko sé mustafa bi ko dooré si la tago sé dé bi dégéré sé dé bi mom dañ na ba ñuy jëgë aduna nak da na yëk sé dé bi yëne ci salatu bayo ci mom waye yakal ko ben activité mu continue man ligue man jang maraj abdoulay ness la nek motam mom da nek bo xolé ay muallafat ay talifum yeb mom da nek leppam maraj abdoulay rek ci la dan talif waye ni finde ni mam khalifa ness moy khalifa maraj abdoulay ness mom maton ko serigne sepp bi fi maraj abdoulay ness jige mam tassi mustafa neena mam khalifa ness andina ak man ci tukki bo xamne dira ñaar ko fa nak juroom ñaar la tukki mo xamne ni mam khalifa ni keureum tok mam tassi mustafa ni keureum tok waye nit ñi gis nañ ay activité yu tag na ay activité yu wañé ko na ñi laj ko nak mam khalifa dem ba ñew di ko ci tawat ci lool dal ne ko leen dal a goote dal mu ñi bu ko jaaxal dal yaakar ne ben da fay bëgga ta go xel mo la nangam mam khalifa bi ñek se mo leen dem leen dal dal ko da fa tukki and ak man bu tukki mi jeexé rek da ngeen ko gis tukki mi ñaar ci fana juroom ñaar la ñaar ci fana juroom ñaar yi maté ci la def fasilé bu muy qadani qaidu ilahi mu ne diira bi ñu tukki and ak mam khalifa neena mam khalifa do na and ak mom ba ko xamni ni bu jëlé xey bu sané mu dugg al janna té neena lepp lu ñuy gis ci kaw suuf ci sakke wala ci gattax wala ci ñax neena mam khalifa ko koy won ci ay ahwal ci ay monde yi bokku ci monde yi té mam khalifa ko koy won ci or ak ci ay jama kon lolu ko bu mo ne kon khalifa légui nak ndinkale bi nga xamni ni man nañ ko jàng ñu ndaw ñi ci rak nan la wara topé magam moy mam baye ñess ni mu topé won mam khalifa ñess lolu nak bu ko wax non rek bay way dina ci indi ay firnde yu ñu doro tej bi ci ñepp moy mam baye ñess radiyallahu anhu tukki bi ñeuke def ni seriya bi muy ñif ci téméri jinné ak ñaar fu koy ñent la fi jëlé muy 620000 bi ñu ñëwé téméri jinné bi da ko yëkëti dox mam khalifa ñess sadiya ndax néna bu fi sama baye nekkon ma defal ko kon ñun xalé yi tan képp ko fi sa taw baye nekk la seigne ali sa sixé bu jaamal waxon bu fi sama baye nekkon ma defal ko nangam bu sa taw baye nekk defal ko bu sa baye nekkon do ko defal tous tay bu ma doon xalé dañ jang sa doom yi dem doon kenn jang ci bo doon xalé tam do doon jang bu fi yonentou bi sallallahu alayhi wasallam nekkon xalé bu dem ma and fa ak mom
ñi fi wut yeenante bi sallallahu alayhi wasallam nek fi yoon muy dem non la jël wa ca dess bu fi yeenante bi nekkon ci doole fenn maam baay ñu sukki ñu ngeen ko def ni sey akon ñeen jangé ci nit bi mu ñew lu andale moy témer yi ñu ak ñaar fu koy ñent témer yi mu jox ko maam xale bi ñe sal dié dess ak ñaar fu koy ñent benen bi moy maam xale bi ñe sul mu jélé ci dundam moy xaal bi ni ñi bay xaal mu jélé ci dundam maam baay ñe bo amna ay ñebot amna ay doom amna ay soxna amna ay talibé waye mo waxul bokkum dem ba marché jëndal ko bopam ñew xaral ko bopam les ko di dag di jox maam xale ko muy lek ko ñaanal ba ñu taggo adina lolu kon ngeermande la bo xamne ni do na sak ci taw bayam ndax bu fi bayam ne ko mu sak ci mom kasi ko xoti yi ni bi mel taw bes man baye sama koy dik andi muy kasi ko magni kon yi ngeen duggal bi di dawal bi mu xewé bes man baye sama ko andi daari tek jang faté salatu faté ñepp ci geew bi lew nañu sen man xale fi ñes yewu ci nit ñi yewu ci ba man xale fi ñes la ko ni ko nak ibnu li mom sa faté ak salatu faté do la mëna gënne wala mëna gënne sama gos man baye sax ahaka yewu mëna gënne sa gos mu ko defé mu tégal mam bay mam khalifa mu jang fatiha salatu fatiha kasset bi dawal ko mu genné bab bi mam khalifa ne ko li mom len rek la ci bëgg sax la ko moy nga jangal ma ci jaba bi sama bay dam nga mo bu mu jé tak mam bay ñu defal ko lolu te yu jangal ko jaba mu mu jé tak ko bu la nam la moy magam la ndax bu fi bayam ne ko namuy sonné ci tabiyé bi sax ndur ma ndé ay gor na ci ba mam bay ñu amna doom bu ko tuddi sayna ahmad tidiane sharif radhiyallahu anhu té lolu mo ko bindé lettre Seydi Ahmed Soukeyou jara di lan ma ngi yor lettre yi amna do mo ko tuddé Seydina Serdé né mo ko tuddé mam khalifa né ko fomm ko tuddé ko Seydina Abou Bakari ni Seydi jara di lan mu fomm ko tuddé ko Seydina Abou Bakari té mam khalifa mo ko wax lolu mu def lolu kon lolu yépp dañ ci jàngé né ndaw lu nekk man nga sax su ngeermandé wajur bu dund ak fi jogé bu dund nga fexé sédal xolam fexé contane loko bañ diko saga waye bañ diko gëdd bañ diko xass bañ di wax ni dafa soof benen bi tam su fi jugge kim fi baye nga xamne ni moy mak ci say mak nga fonku ko tekko sa place waji mu goor wowo lolu kon yaakar na ay mbir lo xamne kenn ku nekk man nga am lo ci jange ci nit bëggu gum war bëggu lu baax waye bëggu lu baax itam boko def rek fasal ci say wax ku bëggu lu baax dañ ci nango sonu manon ci